salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi man la docteur Selbé si médecin chef adjoint district sanitaire de Niakhar maa ñëwoon tey fii pour waxtaan ak yéen ci benn feebar muy l'hypertension artérielle. Boo gisee nag tey jii ma bëgg waxtaan ci hypertension artérielle dafa nekk feebar boo xamante ne dafa fréquente li may gis ay nit ñu am ko bëri na. Moo tax tey jii ma bëggoon ñu wax ci tuuti balaay dara wax tension mooy lan balaa ñuy ñëw ci feebar bi à savoir l'hypertension artérielle. Tension mooy nit ku nekk kuy dund ku ne am nga tension artérielle ou pression artérielle. Tension mooy permettre nit ki mën a dox soxlaam mën a wax soxlaam. Donc tension mooy doole bi deret bi di dawee ci biir sidit yi. Donc nit ku ne foog nga am tension pour que deret bi mën a yegg fi mu war a yegg yëpp ci yaram bi. Léegi nag boo déggee ñu ne hypertension artérielle c'est que tension boobu dafa yéeg pression bi dafa bëri de telle sorte que day indil yaram bi ay jafe-jafe. Donc tension am na fu muy yem mooy ànd ak dund bu mucc ayib waaye bu yéegee ba mu ëpp wala bu wàññee ko ba mu ëpp mu indil nit ki ay jafe-jafe. Tey nag ci tension bii di yéeg la ñuy wax muy hypertension ñu xamee ko ci hypertension artérielle moom la ñuy gën a gis moom moo gën a bëri. Ci Sénégal actuellement ñetti mag yoo gis kenn ki am na hypertension artérielle mu wane ne loolu bëri na ci dëkk bi. Léegi nag li ci gën a metti mooy lu ci bëri mag ñooñu buñ leen di gis day fekk tension bi indi na ay yàq-yàq ci seen yaram ba pare balaa ñu koy gis ci nan ci parce que dafa nekk feebar boo xamante ne day évoluer à bas bruit c'est-à-dire nit ki du ko yëg du ko dégg bu koy yëg rek day fekk commencé na indi ay yàqu-yàqu. Léegi nag ci loolu la ñu bëgg wax dëgg fa yàlla soññaat nit yi ñuy seet seen yaram di xool balaa ay yàqu-yàqu di ci am. En quoi faisant pour commencer ku jóg dem hôpital lu ñuy njëkk a def mooy comme seet sa yaram seet ay constante xool sa tension xool sa yaram ndax tàng na wala tàngul boole kook xool sa suukar léeg-léeg en fonction de li ngay yëg ci sa yaram say yëg-yëg ak yooyu loolu la ñuy wax constante yi. Li ci ëpp importance mooy tension bi dañ ko war a surtout boo jëmee ba commencé jëm mag am yenn âge yi. C'est vrai que ne hypertension artérielle boo xasee ba am 18 ans jëm kaw rek am na tension bu ñuy am ci yow dañuy wax ne da nga am hypertension. Donc moo tax nit ki boo ñëwee boo waxtaanee ak fajkat bi bu la xoolee lu muy njëkk a def mooy jël say constante jël sa température jël sa tension artérielle. C'est très important jël sa tension artérielle. Donc à partir de là parce que mën nga sa tension di yéeg te amoo benn yëg-yëg ci loolu am na nag ñoo xam ne dinañ am yëg-yëg léeg-léeg mooy nga am bopp buy metti léeg-léeg nopp yi di riir léeg-léeg ngay miir bët yi di lëndëm ci mag. Loolu aussi daf lay orienté ci nga xool ndax nit ki dafa am tension hypertension artérielle wala amu ko. Léeg-léeg tamit da ngay ñëw pour leneen lu jotewul dara ak loolu ñu xool sa yaram ñu gis ne sa tension dafa yéeg ca naka ci noonu du ñu tëb rek tey rek tension bi yéeg tey rek ñu ne la da nga hypertendu parce que léeg-léeg mën nga tiit léegi sa tension yéeg ba ca kaw waaye sa yaram mën na def ay mesures yoo xamante ne dina ko delloo si waat ba nga mën a dox sa soxla wax sa soxla. Boo déggee ñu ne hypertension nag c'est que nit ki tension bi dafa yéeg ba pare bañati wàcc bu durer dans le temps boobaa dañuy wax yow mi sa tension dafay yéeg. Mais bu fekkee dafay yéeg léegi rek après quelque temps mu wàccaat parce que benn événement moo tax tension bi yéeg noonu loolu duñ ko tuddee hypertension artérielle. Léeg-léeg nag xale aussi day def hypertension artérielle mais lu ci bëri dañuy wër ndax amul beneen feebar bu nekk ci ginnaaw bu tax ne xale bi am hypertension boobu nga door a nekk wax nit ki ndax dafa am tension wala amul tension parce que dafa nekk feebar boo xamante ne c'est une maladie chronique loo xamante ne boo ko xasee ba diagnostiqué nit ki dafay dund ak moom li des ci dundam. Donc booy annoncé nit ki loolu daf lay wóor leer la nga seet ko seetaat ko ba mu leer ne la moom la ndaxte dafa am ay mesures yu muy àndal par rapport ak traitement bi. Léegi nag boo ñëwee ci nit ki def nañu nga gis ne dafa am hypertension
il faut que ñu def annonce bi, c'est-à-dire waxtaan ak nit ki wax ka nag feebar boobu lan la ko mën a jural ci ay yàq-yàq ci yaram. Parce que léeg-léeg difficulté bi ñuy rencontrer c'est que tey jii koo xamante ne bi muy ñëw dafa amoon ay yëg-yëg ci yaramam nga xool ko xam ne dafa am tension nga confirmer tension hypertension boobu boo ko confirmer li ciy metti mooy bu commencé jël traitement ba yëgatul dara ci yaramam rek dafay yaakaar ne wér na alors que demeewul noonu. Hypertension essentielle ba nga xamante ne amul cause xas na ba installé wu bu ñu xasee ba commencé joxe garab dootul arrêté léegi nag commencé joxe garab boobu nit yi bu ñu yaakaar ne dañu am choix bañ a jël garab du choix garab boobu li yaram bi mënul woon di régler li yaram bi saturé woon garab boobu mooy ñëw dimbali yaram bi bay mën di normaliser tension wam maintenant nag traitement bi du garab kese. lii njëkk mooy mesure hygiéno-diététique yi mooy c'est-à-dire alimentation bi surtout alimentation daanaka boo feebarul yépp sa alimentation da nga ko war a seet alors boo feebaree encore plus hypertension xorom lu am solo la ci nit waaye tamit dafa am solo ci réguler tension wu nit moo tax léeg-léeg ñi am tension dañ leen di wax ñu wàññi xorom bi parce que en principe 6 grammes de sel la ñu war a jël par jour maintenant pour quantifier ko léeg-léeg dafay indi jafe-jafe moo tax nit ki dañ lay wax wàññil xoromu guddi bi lu tax wàññi xoromu guddi bi du parce que guddi waroo lekk xorom. c'est que problème bi mooy xorom dafa am solo ci nit journée bi ngay def say activité journée bi ngay dox journée bi ngay yëngatu journée bi ngay kii léegi moo tax ñu ne la journée bi nga lekk ci xorom bi si repas wu journée bi alors que la nuit tu dois manger léger lekk lu oyof dem tëddi comme ça nga mën a reposer waale sa organisme loolu moo tax ñuy wax ne guddi gi nga wàññi xorom bi waaye du bon nit yi léeg-léeg dañ koy comprendre neneen noo guddi waroo lekk xorom wala mais quantité bi ngay lekk xorom ci journée bi la ñu bëgg a wàññi alors que xam nañ ne journée bi ngay def plus d'activité que la nuit moo tax ñu ne guddi bi au moins ci reer bi ñu dindi xorom bi bu loolu weesoo manger moins gras lu niin lu ëpp li ñun dañuy togg ceebu jën macha allah def ci diwlin ba mu niin dañoo bëgg lu niin bu ñuy togg yàpp tànk defoo ko diwlin ba diwlin bi lóor amagoo lu la neex nga topp yàpp duuf am graisse nga boole kook diwlin bu bëri donc diwlin nga feebaruloo diwlin bu bëri bi baaxul donc wàññi nii naani lekk légumes ak ay fruits ay légumes dafa baax bari na ay vitamines ay ferñeent fruits aussi c'est très bon pour l'organisme et surtout la digestion et puis dafa nekk loo xamante ne sa yaram dina ko mën a métaboliser rapidement lu yomba du ko indil yenn jafe-jafe yi bu ko weesoo aussi activité physique nag boo ko déggee du rek ne da nga war a daw sport intense wala nangam mais bu fekkee mag nga mën nga def marche rapide doxantu pendant 30 minutes au moins nga am ko 2 ba 3 yoon ci semaine bi dox bu dëgër 30 minutes dem ñëw voilà noppaleeku activité physique. traitement bu njëkk mesure hygiéno-diététique la alimentation bi sport saytu sa yaram bu loolu doxalee nag ñu commencé dugal médicaments yi mais dugal médicaments yi teewul mesure hygiéno-diététique yooyu ma njëkkoon a wax dañ ko ciy boole parce que c'est le traitement de première intention mooy mesure hygiéno-diététique yi lu ñu njëkk a def mooy régime bi exercice physique bu loolu doxul ñu dolli ci garab dolli ci laa waxuma ñu dugal garab génnee régime bi ak sport bi ñoom ñaar dañ leen di boole day tax non seulement ñu mën a teel a maîtriser hypertension boobu te day tax tamit garab yi ñu lay jox amaana du bëri parce que mën nañ commencer ci benn molécule bu dee doxulee ba doxul ñu boole 2 molécule bu doxulee ba doxul ñu boole 3 molécule loolu moo tax c'est toujours important de faire le régime et de faire le sport c'est toujours important vraiment li ñu ci gën a metti mooy dafa nekk maladie boo xamante ne comme ni ma ko waxee nit yi léeg-léeg duñ ko yëg
bu la sonalee nga ñëw ñu traité la boo demee ba ci biir ba yëgatuloo dara nga jël garab yi teg à côté te conséquences yaa ngi nii conséquences yi lan la mën na la indil feebaru xol mën na laal roño yi nga am insuffisance cardiaque mën na laal roño yi nga am insuffisance rénale doy na waar goo xamante ne ni boo xasee ba yegg ci dialyse moom cher na te métti na 3 fois par semaine minimum di nga dem ñu dialyser la mën na la indil gumba mën na indi AVC vraiment ak yeneen yooyu la ñu bëgg éviter parce que léeg-léeg doo ko yëg nga arrêté sa garab jékki-jékki boo fiy ñëw conséquences yooyu nga fiy ñëwee fekk ina yàq-yàq yoo xamante ne mënatuñu koo dabu loolu lañ ciy bañ comme li ñuy wax fagaroo gën faju bu ñu sañoon nag population bi di saytu seen yaram bu baax a baax ba yenn conséquences yu métti yi du leen ci fekk par rapport ak hypertension artérielle en tout cas et puis dire et insister sur ça que traitement à vie la du médicament yoo xamante ne dañ koy jël ba nga tane nga arrêté déedéet boo ko xasee ba commencé jël te du choix yow ak docteur bi da ngeen di xool ngeen di def nànk-nànk commencé déjà def diagnostic bi confirmer ko confirmer traitement mesure hygiéno-diététique te même traitement bi ça dépend parce que par grade la hypertension grade 1 grade 2 ba grade 3 am na yoo xamante ne d'emblée tey boo ñëwee su ma la jëlalee sa tension mu ëpp 180 millimètres de mercure wala ak systolique bi diastolique bi nekk 110 ou plus millimètres de mercure loolu dama lay mettre sous traitement d'emblée duma xaaraat confirmation wala leneen boobu c'est déjà une hypertension waaw mais bu dee yeneen yi nag mën nga def demander mu ñëwaat ngeen def confirmation après ngeen commencer def bilan d'extension parce que bu ñu koy def aussi dañuy defaale bilan def xool ndax xol bi ay ECG def fond d'œil def bilan lipidique xool ndax sa yaram amul cholestérol ak yooyu yëpp pour éviter ëllëg ak si biir mu am yenn complications yoo xamante ne daf lay indil ay jafe-jafe lu ko mel ni que AVC insuffisance cardiaque nga am feebaru xol feebaru roño ak yeneen. oui mais ça dépend comme ni ma la ko waxee loo ci gis rek dañuy def confirmation tey jii boo fi ñëwee tiit nga lii nga sa tension yéeg bu ma la xoolee tey jii ne la sa tension yéeg na peut-être ñu dalal la def li ñu war a def bàyyi la nga dem dama lay joxaat rendez-vous pour xool nee naa la tension du tey ma jëla la rek sa tension yéeg am fu mu yem rek ma ne la da nga hypertendu dama lay bàyyi ba nga dem ma jox la rendez-vous nga ñëwaat bu fekkee ne nag yow koo xamante ne ku hypertendu nga tension boobu du ko wàccaat bu ko wàccaatul boobaa ñu xam ne tu es hypertendu mais nag malgré que ngay jékki-jékki di def ay chiffre tensionnel élevé affaire yi demee noonu du tax ñu bàyyi la noonu koo xam ne ku ñu war a suivre la di xaar peut-être ëllëg plus ngay jëm mag nga def hypertension artérielle. bon c'est vrai que ñun fii suñu réalité dañ leen naan boo seetee nga gis moo tax du ñu bëgg di dem hôpital waaye nit ku ne boo toogee atu yàlla war nga mën a dem xaar ma dem kër docteur ma xool sama yaram boo demee ñu xool sa tension sa taux de sucre surtout que bu fekkee sax da nga am ay parents yoo xam ne dañu am diabète wala dañu am tension loolu il faut que nga def ci très attention donc baax na ci nit ki boo toogee atu lëmm ak li ngay def yépp au moins nga dem nga xool sa yaram comme ça ñu xoolal la xool lépp lu ñu war a xool lu ci njëkk xool tension xool suukar aussi wax la c'est bien ñu lay conseiller lan nga war a def ak loo warta def ak li ci war yépp en fait loolu laay wax loolu si nit ki la dépendre ak ci ay antécédents am ak ci mode de vie am parce que dafa bari lu ko séq nee naa la boo xasee ba am 18 ans jëm kaw am na chiffre tensionnel yooyu am ñu defaat ko confirmer ko tu es hypertendu da nga am tension bu yéeg léegi mag nag mën na nekk yépp tey bëgguma cee dugg même jigéen ñu warul ñi leen dañuy ëmb def tension ñooñu aussi dañ leen di wax ñu def attention non seulement dañuy def attention mais danga leen di wax ne si bu ñuy jëm mag dinañ def hypertension mais nag âge pour wax la âge exact loolu si nit ki en fait du tey jii yow ma ne la boo amee 35 ans da ngay def hypertension
mënuma ko xaw ma ko. Am na ñoo xamante ne mooy à 30 ans dañuy def hypertension, am na ñoo xamante ne à 40 ans, am na ñoo xam ne dañuy dem ba à 50 ans def hypertension. Donc comme ni ma ko mën a waxee saytu sa yaram rek mooy permettre ñu mën a déceler loolu très tôt avant ay complications di ci dugg. Parce que man gis naa ñoo xam ne à 30 ans, am na ñoo xamante ne 32 ans, am na ñoo xam ne 40 ans 45 ans. Donc mënuma wax ne ñi def 40 ans ñi am 40 ans rek jëm kaw ñooy def hypertension, parce que am na ñu am moins de 40 ans te ñu ngi def hypertension. Donc à partir de 18 ans dañuy saytu seen yaram. Ñi ci suuf même les adultes jeunes bu ñu defee hypertension aussi dañuy chercher une cause secondaire, c'est-à-dire xool beneen feebar derrière ndax du loolu mooy causer tension bi balaa ñuy ne kii tension bi ka dal amul cause. En général bu ñuy faj mooy tension buy yéeg, parce que moo gën a bari conséquence. Tension buy wàcc en général du nekk loo xamante ne dafay continuer. Comme par exemple tey da ngay ñëw sa tension wàcc toog ñu defal la li ñu lay defal traité la, bon du ma ne traitement sax ay mesures rek la ñuy adapté, sa tension yéegaat normal nga dem doxi say soxla. Rare na ñu traité tension buy wàcc, doo ko sax presque dégg. Looy gën a dégg c'est l'hypertension artérielle, parce que moo ëpp ay conséquences, moo gën a bari liñ koy gis. Tension buy wàcc lu ci gën a bari boobu dafay fekk dafa am état boo xamante ne moom la malade bi di dund actuellement, tension wàcc et puis bu paree buñ ko gérer mu jóg doxi soxla. Non pas stress en général, par exemple comme malade bu perdre beaucoup de sang d'emblée mën na def hypotension rapidement. Des fois aussi nit yi dañuy def hypotension orthostatique comme ni ñuy wax, nga toog jóg brusquement wala nga tëdd jóg brusquement, changement de position yooyu tax sa tension chuter, nga def malaise daanu rapidement, sa tension mën na ñëwaat à la normale. Mais en général c'est rare nga am maladie ba nga xamante ne wala hypotension boo xam ne day nekk constant ba ñu lay jox ay médicaments wala ak autre. Bon, repos, bien manger, bien s'alimenter, bien s'hydrater, naan ndox bu doy, lekk naan et reposer wu ak ñu surveillance. Des fois nag au besoin, rare cas on donne des médicaments, mais vraiment c'est très rare te du sax loo xam ne durée bu yàgg la, juste quelques jours. Et puis c'est tout. Et puis c'est tout. Donc le plus important daal c'est aujourd'hui l'hypertension artérielle. Dafa nekk feebar boo xamante ne dafay évoluer à bas bruit, mën na conséquences yi surtout moom la ñuy gën a gis ak AVC yi suñu mag ñi di def. Vraiment ak complications cardiaques yi mag ñi di def, complications rénales yi. Vraiment il faut que ñuy saytu suñuy yaram di mën a déceler feebar bi balaa muy indi complications yoo xamante ne day irréversible, dootuñu ci mën lu bare. Il faut vraiment ñu ñëw pour déceler, confirmer la maladie et que c'est un traitement à vie. Traitement boo xamante ne amul congé, amul vacances, amul ma noppaleku te du loo xamante ne dañuy choisir, parce que des fois da ngay gis malade bu ñëw ne la man damay préférer daal boo ko commencé jël dootoo ko arrêté, kon daal duma jël, damay baxal samay du teeg damay naa. Non nekkul choix. Buñ la waree mettre sous traitement dañ lay mettre sous traitement te traitement boobu c'est un traitement à vie. Merci.